أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عونك يا معين وبك نستعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk julliti mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baal ak ci weeru màgg wi di muharram te ñu bëgg fee ñëw waxtaan ci suñu biir lu ñu bokk te mënuñu ko séddoo muy àddina lislaam. ñu bëgg nañu waxtaan ci weer wi te ñu bëgg waxtaan ci yamu Ashura muy bisub tamxarit mu nekk ci fukkeel fan ci weeru tamxarit di muharram. ñu bëgg see indi ay dénkaane yi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dénkaane woon Sëriñ Tuuba indi ko ci masaalik dañ ci soññi pour ñu koy jëfe ndax dafa am luñ baaxoo gis muy aada moo xam aada wolof wala bépp làkk mën a doon ñu koy jëfe ci yawmul Ashura muy bisub tamxarit te dafa am fukk ak ñaar yi nga xamante ne nañ ko jëlee ci yonent bi sëñ bi bëggan ñu jëfe ko ñu bëggan ci ñëw indi ci ay leeral moo tax sëñ bi wax ni wa asbatu asyaay fihi tunqalu an zayyidina fastastamilu salla wa sallama alayhi samadu walaali wa sahbi wa man qad ursidu. nee na jëlee ni ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li nga xamante ne dañ ko war a jëfe ci yawmul Ashura mu ni bokk na ci zawmun zalatun sillatun wa qasdu sadaqatun taslimul soxri koxlu iyadatul marid zawrul alim wa masu raxsi liyatimi salim qiraatul iqlaasi alfan sabat wa sabat tawsixuna alal hiyaali bay fat. nee na bokk na ci yi ñu war a jëfe ci yawmul Ashura muy jouru tamxarit muy koor bëgg nañ ci ñu def koor sawmun. bu nee nag jour tamxarit ñu bari yaakaar journée bu ñuy lekk cere yi jour boobu mooy jour tamxarit déedéet. guddi gi ñuy lekk tamxarit dafa nekk ci diggante juróom-ñeent fan yi ak jour tamxarit. guddi googu ci la journée tamxarit bi tàmbalee ci guddi gi la tàmbalee kon guddi googu ba ci suba ga moo nekk jour tamxarit mu fukkeelu fan bi mu ni bëgg nañ ku ci woor ba tey tamit sopp nañ ko woor tamit ci juróom-ñeenteelu fan bi ndax am na ay wuute waaye nee nañ li gën nee nañ wa tafaqu fi fadli xasuwaay ala allazi yudaa bitusaay. nee na dañoo sopp nee na li gën a sopp pour nga woor ko ci fukkeelu fan bi ak juróom-ñeenteelu fan bi nee na fukkeel bi lañ gën a sopp waaye tamit sëñ bi gën a ñëw leeral ni li kaw nii yi akthara min ajra faat bitan sawmal jamia dahra. nee na ñu boole ñaar yëpp rek woor ko muy gën daal woor fukkeelu fan bi ak woor juróom-ñeenteelu fan bi nee na ñu woor ñaar yëpp rek ngir ñu bari bu yool mooy gën. nee na sopp nañ ci koor googu waaye tamit salaatun sopp nañ tamit ñu julli ci def ci ay naafile tamit dina ci baax waaye tamit zillatun ñu jokk ci ak mbokk waaye tamit wa xusdu tamit ñu sangu ci baax na ci lool waaye tamit sadaqatun muy saraxe tamit baax na ci jouru yawmul Ashura yi waaye tamit taslimul soxri muy leel ay we tamit sopp nañ ko tamit ci journée bi waaye tamit koxalu muy tësngalu muy def dara fii rek seli muy tamit xiyaaratul marid ak seetu ku wopp waaye tamit zawrul alim ak ziyaare borom xam-xam tamit sopp nañ ko ci yawmul Ashura muy bisu tamxarit. mu tax tamit ak raay bopp jirim wa masura li yatiim waaye bu ko waxee tamit waxuñu nga dem raay bopp jirim déedéet waxuñu nga dem raay ko noonu rek waaye nga dem ziyaar ko teg dara ci loxoom nuyoo ko dara
nemmeeku ko waxtaan ak moom. waaye tamit wax ni lee tamit salim jirim boo xamante ni dafa mucc. mu tamit qiraatul ixlaas alfan wa sabat leen sopp nañ tamit ku si jàng ixlaas téeméeri yoon ñu xul wallaahu ahad téeméeri yoon. waaye tamit taw si yoon naa alal hiyaali te tamit sopp na tamit ñu yaatal si suñu njaboot ci journée boobu muy berne yi ñu def rek waxtaan ak ñoom reer yeeg yooyu tamit sopp nañ ko si yaatal njaboot gi. foofu tamit dina am ci leeral tuuti ci wàllu ixlaas ndax am na xamante ne dañ naan xam fekkee na tamit alfan la wax muy junni waaye am na xam dañ naan junni ak junni ak téeméer ak benn la ñuy wax am téeméer ak benn yi boo xool of sos la sos ñu ko see sos xam nga mbiri seytaan rek ndax nu fexe ba yàqal suñu ndigal lay def ndax Cheikh Ibra Fall waxam na ni ndigal moom caabi la rek nee na su ëppee wala mu yées du tijji mukk kon nag yem ci na yem ci junni yi yonent bi digle ci ixlaas yi ñuy yem ak foofu. yooyu nag dina ci indi benn bu ne njariñam si fukk ak ñaar yi la tuddal ndax nee na wal qusdu fihi qiila yan fi saqama wa iktihaalu fihi yadfaul ama. nee na bu fekkee sangu nee na sangu ci jouru tamxarit dafay waral day dàq ak ràgg day waral doo ràgg waaye tamit tusngalu tamit day dàq gumba boobaa da day dàqal gumba doo gumba daal waaw tusngalu loolu lay jëriñ. waaye tamit mu ni tawsiuna fihi alal hiyaali yaziduna rizqa bi isnil waali ne tamit yaatal njaboot gi dina waral wërsëg bu bari muy koom moom yaatal njaboot gi. waaye nag mu bëgg a ñëw indi ci nga xamante ne dafa xew ci jour tamxarit mu bëgg ci indi mu ni summa li xasra asiyaun tura maxsustan biha rawaha man dara mu ni fa fihi taaba rabbuna ala abdi bashirihi adama awali nabi. nee na ci jour tamxarit lañu jéggale woon suñu maam Adama ci jour tamxarit lañ ko jéggale woon. am naa ay xës la mais xës yooyu moom du place am fii la ñu naan koy indi ndax tey lu ñu yitteel mooy lan mooy tamxarit ak yëkk lañu war a def tamxarit ak yan xew-xew moo xew si tamxarit mais yooyu dina xëy na dina wax ci yeneen bërëb xës bu ne ndax xës bu ne ab émission la booy xool. mu tegaat si nii tamit wastawat safinatul ma'luma fihi ala judil mustaqima. nee na ba tey tamit ci jouru tamxarit muy gaalu noo bi nga xamante ni dafa kosawan muy daal dafa teeran ci daj wu ñu wax juddi yi te mu yemoog daj woowu. nee na loolu tamit ci jouru tamxarit la xewoon. waaye mu tegaas tamit wa fihi falqu baari li Musa wa hakaza wulida fihi Isa. nee na ba tey xaru géej gi Musa xaral géej gi tamit loolu ci jouru tamxarit la xewoon. waaye tamit ni wa hakaza wulida fihi Isa ba tey tamit Isa ci jouru tamxarit la judde woon moom yonent yàlla Isa. mu tegaat si tamit wa fihi iqraqun li firawna kaza. nee na firawna ci jouru tamxarit lañ ko labaloon xam léegi wax na ne la jouru tamxarit la Musa xaral géej gi te jour bi Musa xaral géej gi si la firawna la woon kon benn jour bi la woon. mu teg si tamit xuruju yunusal min oodil xuda. nee na ba tey tamit jouru tamxarit la Yunus génn woon sa jën wa. mu tegaat si ni tamit ni summa alayhi taaba rabbuna al alim fii kaza xuruju yusuf al karim min jubbi yi. nee na ba tey tamit journée bim jéggale journée bim Yunus génn ci jën wi jour boobu tamit la ko jéggale woon. waaye ba tey tamit jour tamxarit la Yuusufa génn woon sa teen bi nga ko tàbbaloon muy bënnum teen ba ba tamit moo tax mu ni min jubbi wa fihi aydan salima. waaye tamit ba tegaat si ne xaliluhu min naarihi fa salima. nee tamit jour tamxarit la borom bi subhanahu wa ne jour tamxarit lañ tàbbale woon xaritam ba muy Ibrahim ki ko tàbbale nekk Namrus ku ñu wax Namrus moo si tàbbalan. nee na loolu tamit jour tamxarit la woon te jour tamxarit la ko musalan ci loolu ci safaram sa.
ci safaram sa moom borom bi subhanahu wa taala ci jour tamxarit la musale Ibrahim xaritam ba ci jour tamxarit la woon. am tegaat si ni wa fihi rafahu zil xula Idrissa wa rafahu ruhihi taqi Isa ñen tamit ci jour tamxarit ba tey lan yëkkate woon Idris waaye tamit lan yëkkate woon Xiisa kon Xiisa am na si ñaar xew-xew ci jour tamxarit bu njëkk bi nee na si la Xiisa si jour tamxarit la judd bis topp tamit nee na dañ ko yëkkate woon jour tamxarit lañ ko yëkkate woon moom Xiisa ma teg si ni wa fii aydan taaba rabbuna ala Dawuda xaafiran lahu ma faala nee na ba tey tamit jour tamxarit lañ jéggaloon Dawuda ak jéggal Dawuda ba tey tamit mu ni wa fiihi yuksa baytu wal xaram alayhim salaatu wasalaam ba tey tamit si jour tamxarit lañ wadde woon Kaaba ga kon jour tamxarit yooyu yëpp rek xew-xew la ci jour tamxarit waaye nekkul benn bis ci jour tamxarit dina am ay at ay junni at benn xew-xew ñëwaat loolu lépp amul ci benn bis xëy na bu Muusaa xare géej gi ak bi Firawna labe ci géej gi loolu moom ci benn bis la kon loolu mooy yi nga xamante ne mooy xew-xew ci xew yi am ci bis bi ci tamxarit julli gu wax noonu nag ak leeral la mais xam nga julli mi naaf la ñu def ci tamxarit gi am nañoo wax ni une vie sans prière nee na comme une vie sans lumière ba teg si naan ni plein de stress waaye tamit et d'insécurité nee na julli goo xamante ni nee na dund goo xamante ni amul julli nee na moo ngi mel ni dund goo xamante ne amul lumière muy dund gu lëndëm lay doon ba tax si tamit ni nee na ay stress rek ay jaaxle ci ngay dëkk waaye ba tamit nee na doo am wéeruwaay doo am sécurité kon loolu mooy ñàkk julli kon naafila yi def tamit nañ ko farataal bu baax ci bis bi muy yamul asra ba tamit ak yeneen bis yëpp julli moom mooy lépp kon jour tamxarit ba tey da ngay dégg ñu naan diine ak jamono bu ñu waxee diine wala jamono sax xamante ne duñ bokk lañuy xàjjee waaye diine ak jamono kon dañuy boole diine ji ak jamono ji ci bis bi nga xamante ni mooy bisu diine ji mooy feet si ñun muy bisu jaamu yàlla muy tamxarit ñu naan ko diine ak jamono te jamono ñu siy dugal comme moo ngi mel ni rek nga wut say ginaar ba mbari dugal ci kaaf nga wut benn xaj dugal ci boo xëyee doo fekk dara kon nag jëf ju baax jëpp ñu jëf si journée tamxarit ba noppi rax si yooyu muy jamono jooju te jamono ji fekk dafa déggoog jamono sax nga ne waaye dafay jëm ci merom borom bi ndax boo demee ci aljawhar nafi yaa ngi dégg sëñ bi naan xultu waman talaba ridwanul wara bi suxti rabbihi faqumru zokara nee na képp ko xamante ni moo ngi sàkku ngërëmu mbindeef ci merom borom bi nee na kooku dof buy nelaw la lu tax mu wax loolu da nga xam ne dañuy profité ngir di bégal nit ñi ci merom borom bi ndax jour tamxarit da ngay gis jigéen gu sol yëre góor waaye góor gu sol yëre jigéen te loolu dafa xaraam islam dafa xaraamal loolu dafa xaraamal góor gi nuru jigéen waaye tamit jigéen gi nuru góor loolu islam da ko xaraamal te loolu dafa mel dañuy bàyyi ba journée tamxarit ñu koy def ci loolu ba noppi di si way taajabooni naar xam du jàmbaar turu borom bi la subhanahu wa taala ba noppi dik si boole yi nga xamante ni wuyuwul sax tur wi dañuy fecci góor ak jigéen dépp dañuy jaxasoo ngir bégal nit ñi te loolu bàkkaar la te ni góor ñuy waye noonu lay jigéen ñi di waye te baatub jigéen wërta def bànneex ci góor loolu bàkkaar la ndax si bi ma ko wax ba tey si jawhar na fi nee na wa nazarun li adnaatin kaza nee na talazuzun bi xawliha da zawaza nee na kon nañ bàyyi du xool jigéen di ci bànneex waaye di bànneex ci wax ji te jigéen ñi journée boobu seen journée la comme ni góor ñi def lépp da leen dagal ci ñoom te loolu lu xaram la ci jour tamxarit bi waaye ba tey teggin danaan mër jour tamxarit teggin danaan mër lu tax mu naan mër te sëñ bi moo ngi digle ay teggin ndax nee na waa alaykum bi kasrat adabi sa tasudi si xaar ndax doon waxee mu teg si ni
fa innaha jaalibatun sawabi nee na bari ay teggin dina waral ab yool te jour Tamxarit teggin danaan mër te li mu si gën a yéem danaan benn bis yàqul dara moo tax ñu naan diine ak jamono dañ bàyyi bi jour diine ñu def ko te naan benn bis bi yàqul dara te dañoo xamul ni benn bis boobu rek ni mu ko waxee léegi mën naa yàqal te mboolem dund lépp ci lu baax la nar a def lu jàll ak lu ñëwagul lépp mën na koo yàq mu ni ko waxante ci ginaar gi ya say ginaar bu mu ñëw bàyyi nga def si xaj bi xaj boobu moom fekk jigo fa moom say jëf du baax ba faaw moo tax dañoo xamul ni xisaab ci lu ndaw la ndax suñ borom bi sax mu ngi naan yuhasabul maru alal qitmiri maxal fatili wa alal naqiiri lu tel ni fatil ak naqiir dañ koy xisaab jaam bi dañ koy xisaab si jaam bi xëy na qitmiri na naqiir moom am na ay misaal mu ngi qitmir mooy lu weex li nekk si tàndarma bi fatil mooy boo xare tàndarma bi nekk si diggante bi lu weex loolu waaye qitmir mooy bëtu tot kemb bi nekk si kaw te loolu ëllëg dañ ko xisaab kon dina jamono benn bis nga yàq ci loolu danaan borom bi benn bis yàqu dara te loolu lépp dañ ko xisaab te loolu mën naa yàq sa dund lépp lu baax lu nar a def lu jàll lu jàllagul xam naa ni waxtu yi jeex na te loolu la indi leen ci journée bi Tamxarit di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfeex ci at mi defal ñu prospérité defal ñu jàmm réussite ci barke borom Tuuba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu